Salaam alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh mbokk yi ma ngi leen nuyu yeen ñep ku ci nekk turam ak santam encore une fois ñu war fi ci live deuxième partie bi pas deuxième partie sax mais dama la sétane sank jakarlo l'émission jakarlo donc ma gis gaay par rapport ak problème centre de détention Seigne Modou Karaay ma gis ni ñu traiter sujet bi deglu gaay li ñu wax mënuñu baña def live quoi parce que parfois do mëna sax téy sa bop parce que do comprendre vraiment Sénégal ban genre dëkk la quoi yeen hypocrisie moy daw suñu réew mi vraiment suñu réew mi bari na hypocrisie bu nekké dëgg lañuy waxande té yalla tax ñun wa Sénégal ñun ñoy ten bobu ñëmé yalla ragal alkati légui nak alkati bi dañ koy changer lu nekk lo xamni créature la bu la neex rek nañ ko fa def ñëmé yalla ragal créature ñëmé créateur ragal créature bu nekké néw di doole yi wala ñenn ñi nga xamni bo ñu waxé dara du len ci fekk ah dama ni bu fekké néw di doole ji wala ñi nga xamni bu ñu waxé dara du len ci fekk ah ñu nek fa di reuy lamiñ ku nek di wax tek émission grand place tok di wax des émissions comme jakarlo I mean les gens ben ça divertissement I mean dañuy détourner de l'essentiel chaque jour chaque semaine parce que ñun suñu peuple bi Sénégal par rapport à ce qu'on vit suñu contexte tay liñuy dund tay ji galère ñu nek ak tout amna yo xamni ay détournement de conscience la Mokhtar Diallo comment dañuy surfer lo ci ay événementiel chaque jour ñu andil ñu lu bes nous sommes en train de nous battre sur 10 millions de francs et nous réalisons même pas que ñom ñoñu duggal ci terrain yoy chaque jour ñu andir ñu front bu bes maintenant bu fekke même yenn front yi sont liés parce que tout anyway Macky Sall moy problème bi pour la plupart parce que moy njitu rew bi xam nga mais même wa jakarlo fiñuy liggéey mais benn collabo wu Macky Sall moko mom ko xam né nañu fayul taxe ay tout comme Youssou Ndour par exemple lolu la gaay wax waxuma nak xawma parce que def ma ci ay recherche OK mais dama wax les contradictions ben fou malade malal tal fou malade mais grand frère Racine Tall moy télé bi gëna corrompu bir Sénégal moy RTS Racine Tall moko géré won mais doone mais day dax ak keurel mu jëm ci all bi il aime son grand frère ñam ñoy ñew tok diñu détourner la conscience OK ñun ñu tok di déglu bu nekké attaqué ñeneen ñu OK mais señ bo fuma la sax il s'est bien défendu hier I mean mom anyway fuma la ay bon yeek yoy mom fuma la mom wax deug ya sans détention mec come on dañ wax nga right OK boy la mo tax ñu yobulé sans détention yoy parce que dañu tox bon mais ay genre fuma la ni mais ñoo ngi liggé jakarlo la ñuy liggé té jaar nañ ci boy tox bon plané nek ci bon bi du len nexé damay wax right dañ tégal dama len laj wa police tiaro il fou malade mais instant bi réussir na il a réussi parce que mo ngi ligué jakarlo muy wax ñuy dégg ñun xam ngeen centre guedjeway bob dem len ngeen def sen recherche émission b boy dama len xoliko mais ce même fou malade bi qu'est-ce qu'il a fait bon encore une fois limu wax dama and ci limu wax OK limu wax fofu mom dama ci and 100% dama ci and ak mom lool mom il faut mu leer mais tamit contradiction la piège bi la indi tegal quoi moy naxé mbay ñew di ñu junob 5 centre guedjeway bob muy wax ben maire mo fa doon jangalé alcorane maire bi handicapé la maire bi néna dama lay xoli ko wal fajri émission bi boy maire bi dañ ko interviewé mune fu malade daf ko bu mu daanu man ak iba loolu lañ dañ lay boy bi bu ñe you know I mean I should say en public you know what I'm saying tellement loolu ça nous a fait mal quoi dafa bu mak maire bi daanu maire bu doon jangalé alcorane fofu ñu def ko centre affaire musique ay hip hop ak ay fo
au moins ñu jël ben pourku sax ki fa mère bi parce que day jangalé alcorane ñoy ñoy tok tay nan dañu éduquer ñi lima len di wax ni dem len ngeen vérifier ko mo ngi wal fadir mo ngi YouTube ok YouTube la ko dañ mako wax ba paré ma dem YouTube émission ben boy bu nek bu tudd B boy émission ok biñuy tabax sen ji hip hop bobu whatever contradiction de contradiction you know what I'm saying ay ñi dañu casse li tay parce que at the end of the day ku nek sa poche ngay xalat ñen ñi il cherche qu'à exister c'est tout et puis benen problème bon damay wax parenthèse bi parenthèse là dama gis tay parce que bon ci émission bi la bokk am moy Cheikh Yérim Seck ok Cheikh Yérim Seck c'est vrai que amna problème ou ben jigène ay viol whatever right ok mais sénégalais xadon jang alcorane pour yeen la motax yalla djel histoire soutul youssouf defal len ko ci alcorane pour yeen mok zulayka la ngeen ci wara jang non pour yeen histoire bobu yalla ya des milliards problème yu am mu tan ci yo xamni daf ñukoy netali soutul youssouf ci bopam mu ne li gën ci netali mo ngi ci alcorane bi dam lay xol verset 2 soutul youssouf mu ne li gën ci netali mo ngi ci alcorane bi la di gën manam li ñu gëna amal njëriñ Youssouf ak Zulayka nan la mujjé Youssouf alayhi salam dafa ne Allah buma fi jëlé wul dina daanu mo ñaan Yalla pour ñu yobbu ko prison Yalla ci bopam neena Youssouf mom moko dimbali bu dum won lolu dafa am problème pour dire que ki wi jigen parfois mo tax gis affaireu jigen ñen say OK waxuma nak ay viol comme ñom Cheikh Yérim Seck limu def waxuma nak dafa grawé mais ay ñom tay Tariq Ramadan ñom Cheikh Yérim il y a des choses qu'il dit que je suis point d'accord avec lui amna yene affaire yu ma xam yo xamé peut-être neexuma you know say par rapport ak sa ben sister whatever you know say neexuma bon yoy c'est sa vie c'est une relation mariage whatever mais quand même hein amna yo xamné du ci fofu nga koy créerlé quand même mais ben affaire bu amone après mais mënul repentir ou quoi mais mën na repentir mais nak c'est vrai que nak bu repentiro tamit mënul ñëw di occuper yenn poste leadership yi tamit parce que yenn foot yi boko défé da ngay fay mëno amna yo xamni yow ya koy gérer légui da nga wara xam sa place touti quand même bul djema yaakaar nak war nga ñëw rek nekkat fi nga nekkon directement non foot bi da nga wara c'est une erreur mais quand même nit ñi waru ñu la ñëw japp di la condam di la kep comme si c'est fini quoi c'est fini gain bi c'est un pourri c'est bon quoi donc lepp lu mu wax doko dégg non mais quand même bu defé lol amna xam xam bu mu jangi won mo journalisme bu nekké andil na la ci lu taxaw mais djel ko bu la ci andilé ay yofu daf ko parce ñom ñep pour la plupart c'est des corrompus aussi quoi côté système Macky Sall lim len di corrompre quoi xam nga bon jigen ni ñom on peut les comprendre hein? Parce que bu ñuy violer jigen lañuy violer ñom dafa metti ci ñom motax tamit jigen ñi bu ñuy bañ ñun mënuñu comme jigen ñoñu porter plainte affaire yoy masla ak ñom rek lañ mën def waxtaan ak ñom ne len no graal bay len mu jall parce que biñuy violer ñom lañuy violer ñom ñoy subir douleur bekk ñom ñokay gëna subir OK donc mënuñ ñew tamit nan wa jigen yu bon yi ay féministes nangam ñom tamit il faut ñu comprendre len par rapport ak ni len def et tout donc il faut que ça soit équilibré lol parenthèse la won ne bay len Cheikh Yérim ben instant mu gérer graal ci sey on vous comprend amul problème xam nga on vous comprend parfaitement xam nañ bu baax li ngeen di wax lan la wallahi xam nga legui pour revenir ci système bi affaire Seigne Modou Kara bi wa mais gis ngeen man image yi ma gis est-ce gis ngeen ko man j'ai vu mais ay boy bon I mean bi may gujjé Sénégal buñu réglé ngouna bo par exemple boy dama yar ay poulet tay dé wala dama yar ben affaire ci lool la ñu tabax genre tabax yoy quoi may da nga tax ben genre tabax nga jël ay grillage may grillage ginar yoy ñu do ké suñu pigeon yi ta boy mais genre grillage yoy la gis mais man li gis ay boy yu nek ci bir mais ya un problème quand même bu ñi ñëwaté né dañu jëma défendre Seigne Modou Kara ñom ciédo Mouride Sadikh mais nañu ragal yalla gis nga amna lo xamni war nañ ko jang ci Mouride moy la solidarité Mouride entre ñom mu solidarité bi côté économie côté développement côté luy développer rew sen solidarité bi dafa bax dañu dimbalante dañu ki mais à un moment aussi c'est exagéré ci ñen ñi pas ñëpp bien sûr mais ñen ñi c'est exagéré dañu dem bay défendre le mal quoi parce que mal bobu Mouride la comme man
mal bobu day tok nan wat na ci seigne saliw la wax han wat na ci diw di len nax parce buñ tudé seigne saliw ah kon gaay calmé wu mais ma mo yoy ci yoy lañuy profiter quand même ci yoy lañ len di naxé OK mais mënu len ñew amul fo len di jaar ba wax ne ñew ngeen ragal yalla ngeen yeen ay vrai talibé seigne touba ngeen ñew di soutenir lo xamni c'est en contradiction ak enseignement seigne touba ngeen dukoy ulal lay bay len seen yi ngeen di def bay len li ngeen di layal fen ken duko layal seigne modou kara mënul ubi centre de redressement yeen barki dembo ndjay la dembu bim fi teddé ci hôtel ñom aline kassé xala da ngeen ko faté dama ni seigne modou kara bimu teddé ci hôtel ñom aline kassé ne gennul mo tay lu ko neex lay def da ngeen ko faté hein mais ya kan mo soxla redressement quand même seigne modou kara barki dembo ndjay la tok ne du julli faalé wul yalla ngay yeen ngeen tok ngeen nan waw ñun centre bi dañ ci jangal ñi alcorane mais ki créé centre bi néna xamul alcorane faalé wul alcorane du julli néna mom day bu la nan sangara tay jamono yi may man waxuma mom mo wax jamono yi may nan sangara mais mom mo wax ci gemi ñom lan moko wax lo we don't know nañ waxante deug mom mo wax né faalé wul islam quand même mais mu créé ben centre ngeen nan waw parce que xam ngeen sénégalais dañoo sensible ci yenn yi mo ngeen ñew nan waw centre bi dañ ci jangalé alcorane jangalé ki surtout parce que xam nañu gaay mouride xam nañu mouride yi you know c'est bo gëmé seigne touba xam nga li bon da ngay and ak yenn amour yi quoi you know c'est da nga am amour pour lepp lu jogé ci seigne touba ñu leen di naxé yoy nan ak khassida seigne touba yi OK dafa am ci contexte ko seigne touba bindew ko ci ay yef salté ci lu set lako don jema bindé c'est tout mais avant khassida wami mais mom dawul teud ci kaw lal mais khassida est ce que seigne touba da ngeul khassida yi tek ko ci kaw lal momu fanan ci souf non mais seigne touba alcorane la don tek ci kaw lalam momu fanan ci souf mais ñun sénégal dañoy ñew jël khassida yi tek ko ci kaw alcorane come on man dama ni encore une fois seigne touba dawul nangu teud ci kaw lal alcorane tegu ci souf day jël place am fi mu don teud mu tek fa alcorane bi mom mu teud ci souf ndax normal alcorane ñun ñu ñew suñu génération bi ñu jël khassidam yi mom en tant que créature hein ñu tek ko ci kaw alcorane bi nga xamni kiko bind créateur la du sax ki mais waxu yalla lañu jël waxu créature bu ko tek ci kaw waxu créateur buñu waxé gaay di suffé non dañu jël alcorane bi dafa jël alcorane bi mom la jël traduire ko nangam mais seigne touba fekké na ben jamo génération du fi nek éternellement yalla nak dafa fi nek éternellement yalla rek mo meuna bind pour génération bép bu ñew ba fa aduna di jéxé amul mindeef bu ko mën té alcorane bi yalla du bay sax ay yonentam bi sax di bind lu tollok alcorane bi lol sax yenen ti du ko baye o ma yindi wax anel hawa c'est clair mais bu don ñom dañu jëm bind la concurrencer même yenen ti sax duñ ko mën parce que yalla du nangu nek morom kenn quand même parce que yalla day ñew may len touti ngeen nan diw doomu yalla la ah touti la may doomu adamay motax mu ñew ak muhammad sallalahu alayhi wasallam mu ñew verrouiller lepp di dal ci ko rasulullah sallalahu alayhi wasallam il est dur avec rasulullah dans le coran ah yenn say day wax ak mom durement xam nga legui nak gaay xama fuñu jaar gaay dem ci ali commencé na ali moy yalla commencé na ali moy xawma lan commencé dem ci ali parce que rasulullah yalla daf ko verrouiller pa ne moy gën ci nit ñi moy gën di mindeef mais nit la dama ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam moy gën di mindeef mais nit la loolu la yalla woné juif bobu ñew jëgë fa la ñew gëm lo gaay ne way moy ki waré ba donc seigne modou kara néna leen gëmul mais moko wax ngeen di dégg ay julli de mom koku ka lay redresser légi le problème qui se pose moy da ngeen di waxante deug te yalla tax ñu xamni ñun ñep dañu dé gaay sen radio ak sen télé bo le mënul wax deug bu len fi waxati ken dara bu len fi waxati Idriss Seck dara bu len fi waxati kenen dara OK te ñen gaay tamit c'est pas parce que seigne modou kara mouride la wala da ngeen koy jappalé ci lo xamni du deug dañu waxati deug da ngeen di waxati deug ngeen ragal yalla mo gën ci mais ku fi wax leneen ngeen dal ci kawam ah nañu waxati deug parce que musiba yi di am ci ñepp lay dal gis nga jamono yu ñëkke jamono avant rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ñew ta yarante yi bu ben musiba di ñew fitna bu ñew
yalla day wax yent bobu ñom huud ak ñom salih ak bay bi ñom nuh ñom ñep alay salam ñom ñep ñom lot fitna bu ñew yalla dafa jëlal ñu bax ñi nga genn leen fitna bi dal ci kaw ñu bot ñi rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu ñewé après la mo am mais ki bi dafa change donné yi dafa change légui fitna bu ñewé jabaram ci la jox defna umu salam wala aisha radhiyallahu anha ken ci ñom laaj nako mu né fitna bu ñewé bon amna nak ñuy profiter ci affaire bi ha ma ngi ñew ci ñom tamit fi ñu fitna bi bu ñewé da fay dal ci kaw ñepp lay dal mais leen ni ñi déké ñu baxone ñi déki bu rafet ñu bon ñi déki bu doy war déki bu metti légui encore bon li parenthèse encore sama yenn gaay dañ waxan deug sama gaaw ahlul sunna yi ay gaaw ibadu yi affaire yoy sénégal ku ci nek ya xamti nek keneen ki déconé tidiane bi mouride bi bu déconé rek tidiane bi naw baba xol mouride boy xol mouride ah boy mouride bi bu tidiane bi déconé boy xol boy gaay dañ ñoy xassene bi seigne moustapha si boy ak seigne mansour ah seen problème bi dé nangam commencé ku nek boy xolal di kañoo moromam yenn gaay ahlu sunna yi amna kenn sang ko ma gis am ben gaay sama way la quand même ma ko gis mu bind mu ne waaw da ngay ay hypocrite ngeen nangam xamna bu mu wax turam parce que meuna am buul ñu wax turam ok mom ahlu sunna la bok mais may wax ni yenn gaaw ahlu sunna yi tamit gaay mais da ñew di créer yenn gaay fi ay ñom kara affaire gi dañ wax ray mais wa mak li ñi def dem di ray wa yemen dem di collaborer ak Palestine mais fofu tamit kenn du wax mais dañ wax da ray mais marque yu graw lañ nek di def mais kenn du ci wax donc ben instant problème bi lima bëgg wax moy problème sénégalais la nañu yemalé ñëpp ku déconné ñu wax la deug non lañu mëna avancer té yalla rek tax non rek lañu ku nek ñun waxuma lool nak pour critiquer qui que ce soit damay wax ñun sénégalais dafa am ben programme bo xamni man sax ci la bok il faut ñu déprogrammer ko ci suñu cerveau yi moy par rapport ak suñu fiñu far ñun buñu faré fenn ñun fofu kenn duko laal quoi mais buñu ñeneen ñi kié ñu nek di ray même dañu dal ci politique bi dal ñu fep xam nga mais il faut que les gens fassent attention à cela moy chaque fois ñu représenter que la vérité parce que fi kenn motu fi mais bu ñëwé commencer créer ki parce que kara déconné na nga bëgg ci profiter pour créer mouride yépp non c'est pas normal il y a des mouride qui sont pas d'accord c'est juste que au niveau des télé da fay am ñi gëna fess par exemple gëna bari bruit mais c'est souvent des gens yo xam peut-être yenen agenda la whatever on ne sait pas ñom ñoo xam bëgguma leen juger mais tidiane il y a des équilibrés lion il y a sénégal mais bari nañu équilibré xam nga bo lion nak sama gaay ngeen sama way ngeen mais man affaireu ki bi mo meuna dugg sama mbop ba legi moy say mam li mam lay moy rasoulullah bo mom wax deug yalla def na lune mais meuna dugg sama mbop I'm sorry ci bob mom wax deug yalla amna fa ay way nak ñom marfa lay sama gaay lañ nak wax deug yalla mais lolu meuna dugg sama main ba legi xam c'est ça la réalité deug lañu waxante tamit parce que ku dekk sa bammel OK donc pour revenir ci subject bi gaay nañu waxante deug seigne modou kara ces centres de détention là du deug du yoon dafa wara jeex dañ ko wara tej kenn warul am droit ñew ubi ay centre ci bir réew mi nonu de manière privée xoluñu kan mo fay nek xoluñu yeen professionnel and est-ce que jang nañu psychologie humaine est-ce que jang nañu mais lan lañu jang ñooñu lan moy sen formation sénégal ngay gis nit yew rek ñu né ay diw may imam jaxay suñu jaxay diw may imam bi quoi parce que resté na quelque sa wala jaar na feulé mais kenn du ko du am examen quoi ñu xol bé waji lan mo nek ci mayanam pour mëna jité nit ñi est-ce que def nañu investigation biñu wara def pour mu jité nit ñi moy chaque fois lepp lu joggé ci religion ñun nak amine dama len wax deug du lu bon trop amine sénégalais ni mel ñun ni ñu mel dafa nek lo xamni buñ ko orienté buñu amé njit bu baax non ñun ñoy gën ci aduna bi quoi ñun sénégalais xam nga dama ko tam di wax nan damay paraphraser Jean-Jacques Rousseau l'homme est né naturellement bon c'est la société qui le corrompt mais le sénégalais est né naturellement bon c'est la pauvreté qui le corrompt sénégalais
da fay docile ci yenn yi da fay bu xasse ba gem gem mais imagine lolu ñu orienter ko dans le bon sens manam mu gem lu équilibré quoi mu dem ci lu équilibré mu am amour ci lu équilibré mu am ci même tiofel par exemple rapport ak lu équilibré ñu changer mbir yi quoi mais pas ay chef de bande nek ay ñom gabar ak ñom agit nek sen njit quoi lolu moy problème au Sénégal xol len jouru tabaski jouru qualité sénégalais ñeppay nice gaay ñeppay bax bu yéré ki gaay ñaan boy way bal ma ak damay gis yenn saay je vous le dis yenn saay yenn boy dañu ñew ñu dal sa kaw par exemple exemple lay jox rek ni ñu dal sa kaw ci Facebook bi lool mo tax yenn boy légui may baye mu jall grave parce que au début dama dal xepkani mais légui parce que dañu dal sa kaw mais après bo wax ak ñom en inbox tu te rends compte que mais ay boy cool lañu nek en général. C'est juste que, you know, amna si bokk nek sa agenda whatever, mais souvent duñu nek ño xamni xamni dañu mëjë nek ay way quoi pour la plupart bien que y a des brebis galos yo xamni qui mais pour la plupart dañu mëjë parce que sénégalais lañu lool la politiciens di def yenn say et ils sont obligés de le faire moy nga dem séti nit ñi pour ñu voter la nga dox say tank dem feulé dem fait ah diw de mo fi ñewoon ah mom de yek na ma. Ok, kon mën na ko votel dama fassante ak mom couleur mais bu nekké ay fenn nga dem ci bir nga découvrir waji fenn kat la nak couleur bi dang ko wara dag sandi té damay wax chaque fois né sénégalais xam nga iblis dafa bari xam xam dafa jang quoi bari amine fekké na lu bari mais peuple yi gëna naaw tay comme peuple sénégalais bi peuple bi la wax waxuma leadership bi parce que al mala ño dangereux yalla ci alcorane bi mais attirer na suñu attention ci leader yi ci les notables ati nene xol les notables yi xaman ñom xaman ñom abou jahl sura abassa xam nga ñom no dañ nan way you know what notables yi dajé notables yi souvent notables ñoy nek problème bi ok légui sénégalais comme que iblis mom dafa am xam xam ci lu bari xamna ni sénégalais bi ak ni moy gëmé bëss bu mako mayé touti répi touti rek may bay ko répi et l'homme noir sax lay wax de manière générale hein bu mako mayé touti rek xol day yax sama agenda mo don ni ma bañé won mam adama né ma promettre né dam leen di yobbu safara ñom ñep ba xam ngeen promesse na attaquer ci kanam ci ginnaw ak promesse am bobu mu def ba ma nan ñu bari na leen yobbu yalla né ko sama vrai servir meul to xam ngeen histoire bi n'est-ce pas donc ça signifie tout simplement que mom ak xam xamam fi gëna ki fofu lay concentrer forcem mais l'homme noir xolé liñ ko tek yépp ci ay musiba ay njitam diko tek ay musiba ba légui l'homme noir il est là quoi mais lol peuple boko tek mu révolté wu bu yebo mu dé l'homme noir lepp mo l'homme noir le sénégalais dañu nang xolé Macky Sall xolé Idriss Seck kérok limu def dama fassene wama yéné di fo di ré di plané gaay bay ko muy plané ba légui mo ngi fa jël suñu milliard tok sénégalais tok cool quoi mais parce que ci ADN amna ñu leen yalla bindé sénégalais yi mais lolu buñ ko orienter ñu équilibrer ko hein mais sénégalais que xol liñu parce que yalla dafa ni muñ kat yi la andal donc mën nañ ko liggéey rek sénégalais ken duko dakk muñ bon bien que nak sama yenn gaay mom seen muñ ñom moy tek dil xam nga tank dafa bi kiul luñu mëna muñ. Ok, xam nga limay wax lan la, right? So njit yi ñun bok peuple li ñu wara def ñi nga xamni bok ñoo ngi naan dañuy xex pour réew mi li ñu wara def rek moy établir une proximité avec le peuple bu dul lool ñom seigne modou kara gaay ñoy récupérer boy yi té boy yi tamit fan lañ jëm am mais il faut ñu récupérer len parce que offre lu len lenen man boy yeen say da ngay ñew wa dañuy ñew déconné parce que limay wax ni xamna neexul talib seigne modou kara hay ñew yeen say di wax lu leen neex di la jema saga wala dara mais pourquoi je réagis pas boy bi pauvre boy victime dama na pauvre boy victime la ndaysan victime la xam nga il n'a rien compris mo tax muy def limuy def mais petit frère la bo xamni peut-être un jour qui réalisera une prise de conscience après mu ñew mu comprendre lu bari mais malheureusement boy bobu victime la xam nga dañ ko parents mi xolal boy yi ñi wax yeb sen parents ñoo leen sandi ci bir centre yoy majorité xalé yi sen parents ñoo leen fa sandi sa xamé lu la parents sandi le fa tamit ben instant mais parce que tay ji fo leen koy xamé tay ñi nga xamni tay yalla may na leen alal bir sénégal
réseau cocaïne bi kan moko gérer bi Sénégal ñan ñoy tox waxuma le bon yi de boy di 15 ak tox bon de xam ñoy ñu may bay pauvre ñan ñoy tox réseau cocaïne bi bir Sénégal gis na ni scandale bobu amone ñi fa jappone ñep bay gel bobu déwon ay doomu ñan la ay doomu badol la wala doomu riche han ñom ñep ay doomu riche le papa yor nañu mais ñom ñaata ngeen ci gis gis ngeen ci ben xalé bo xamé doomu riche la ñu jël ko sandi ko ci centre Seigne Modou Kara wax len ma ben boy bo xamni meun na am amna exception mais ben ko xamni ci riche ñom ñep sen parents ay pauvre mais xam la mo am gis na boy febar bobu ñom ñi febar bi len dal non ha ni ñu gëmé Seigne Modou Kara non mais ba jël sen dom ki non affaire mais xalé yoy gis na sen mayen li ci nek mais papa bi yaay bi même mayen bi mo ci nek même mayen mo nek ci papa bi yaay bi talibé la. C'est ça le problème avec Seigne Modou Kara. Mon bourgade, un centre de redressement. Mais la différence est que mon religion l'a dit. Mon guide religieux. Ok? C'est un guide religieux. Dès que le pape Djibril Fall dans le temps temporel qui est déplané, mon tabit. Mais ça, oh non, nous avons nos réalités en tant que Sénégalais. Ok? Le spirituel et temporel, whatever, c'est nous d'abord. Mais nous xalé bi nekké bi ay parents non lañ nekké victime mais lolu mo da Seigne Modou Kara par exemple n'a pas l'âge de xalé yoy mu yobou falé sen papa ak sen yaay la tolol âge ce qui veut dire que mom bi muy teud ci kiou ñom Aline Kassé bi né du fay sen papa ak sen yaay ñongi fa won la lañu def parce qu'ils avaient applaudi c'est normal sen papa ak sen yaay ñew né waaw sen bi kay yalla na fi yag faté sax sen dom yi ci loxo yu wor la tek sama dom pourquoi parce que ci loxo Seigne Modou Kara Serigne Modou Kara la ko tek donc c'est même pas la peine may visiter ci xalé bi ñi wax gaay ñew diñu jema nax aussi ci ben docteur xawma docteur Nia xaw Basirou Nia mais docteur Nia bobu ñew na né man docteur la whatever gaay jël di circuler au jour bi xolen docteur né na mom jël na dom yobbu ko ci centre yoy man lima gis hein docteur ba il est même pas qualifié pour nek docteur moy gis ngeen image hein kan moy jël domam diko yobbu fofu pour redresser ko non kan surtout yow tu as les moyens en tant que docteur xam la modal docteur bo talibé la c'est ça la réalité bu don ñom tak bi mu amé lañu réagir les gens se sont préparés ils ont envoyé des émissaires partout dem len TFM Jakarlo dem len feulé ku nek na dem ñu envoyé émissaire amna ben boy bu tok di plan di wax ay waxu yéré yéré bi ma sol Seigne Modou Kara sax momako may nang mais il parle de yéré come on man. Donc, il y a une relation, c'est normal, il y a communiqué avec moi. Tu ne vas jamais lui désobéir. N'est-ce pas? Hein? Nous avons dit que le docteur est venu, waouh, man, yow, en tant que docteur, tu n'es même pas qualifié, ce docteur Niala. Tu as dit que tu as dit équilibre du milieu intérieur nga jang lolou moy base lepp nga jang ko sa dom am ben ki nga yobbu ko fenen fou yes pour que mu déséquilibré wat mais yow lan nga jang yow fi mu nek fofu mo upp déséquilibre parce que la nga sama dom bi dalon drogué wu nangam ki mais comment mais drogue bi motax il y a deux choses qu'il faut comprendre da ngeen di redresser xalé yi ci lan man ma jël sama dom muy déconné may dama koy redresser ci ben centre hein mais redressement bi aduna fi dunya bi redressement spirituel mo wara am ñi nga xamni spirituellement hein ils sont courbés tordu spirituellement ñoñu ño bëgg wax redresser physiquement xana lu may redresser sama ben baram def ni bay ñu redresser mako pour mu jup xala wala sama loxo bi dañi te bu sa loxo bi déwé ni ñu redresser la loxo bi comprendre lima la mu weur bu defé ni sam waji tank bi moy mujjé defat ni buñ la ko redresser lé xolal sa benen loxo bi moy deung moy yaqku ñu redresser loxo bi sa ciukel bi jaar gos lu leer laal parce que chaque fois amul lu xamni dina nañ la ko redresser lo xamni dina yobbu nit ki mu xam lan moko andi ci dunya bi nit bokay redresser pour mu xam lan motax mu ñew ci aduna té lolu waxtaan la lolu you know programme la mais ku xamul waxtan bobu yoro ko ñu waxe te diñu nax chaque fois nan ñongi jangal xalé yi xassay ñongi jangal xalé yi alcorane mais ku ñew nan man duma julli nan ñongi jangal xalé yi alcorane ba par ñun ñu tok di nangu legui la moy problème moy kenn ñemewul Seigne Modou Kara parce dafa am ay talib te yeen ñun ñepp ko deg yalla mu ne bu len ragal ñoy ño gënon redoutable ay Seigne Modou Kara yi ñoo len gënon redoutable
bu len ragal té kuma neex nak yalla mune bu len ragal yéfer yi bu len ragal yalla mune mom nañ ko ragal mom yalla kumu neex tamit nga tok nga ni wa matar États-Unis la nek di wax defna biñ ma doré gën fi lan ngeen wax talibé karaay ñoo jaar ci kaw parce que limay wax ni dama ko yagga wax depuis plus de 20 ans ok du tay du toguma ba nek amérique soga wax parce que ñen ñep lool ngeen non wax nan way talibé karaay jaar ci kaw pourquoi parce que dañ leen non tégal right ñun mësuñu ragal ay ki yoy bala ñuy xam nak ba ñu neccep sénégal inshallah légui dañ comprendre lu bari donc damay je vais parler de moi un peu je sais que je me fais beaucoup d'ennemis kérok les talibé ne mësa fasé you know what I'm saying méré nañ ma whatever yanna boy menacer ben boy whatever you know what I'm saying ñu yow talibé karaay whatever yeen talibé bécho yi yanna boy yu gëm whatever côté politique whatever xam li mo la mais c'est parce que gis nga il faut que ñi ñi comprendre une chose ñun xam nañ psychologie sénégalais buñu fi bëggon tok ñëpp bëgguñu wallahi ñi ñi dañuy bëgg par la force parce que xam nañ ñi ñi bëggé mais xam nañ sénégalais way jaayef seigne touba non ousmane sonko guerrier la gars jaayef fek gëm moko ma paré pas you know say xam nañ li ngeen bëgg mais moment bobu ñu nak suñu conscience ñu nak suñu borom nan lay démé xex sénégal loolu la wax ñu bari xexal sénégalais test la bu jëgé ci yalla test bi gëna metti ahasiban nas an yutraqu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun bobu encore une fois ay bobu la dengen nan dengen na gëm te ken len test ñun ñoy dañu gëm combat bi ñun ñoy dañu gëm ki yalla daf ñuy test té lan situation ok lan ngeen di def dañ wax wal duñu wax instant yi dina am ay milliers de personnes yu déglu live bi parfois y a des gens qui me disent mais gayen yow xala tu vois le mal partout non du man ma am le mal partout sénégal mo am le mal partout xawma ndax remarqué ngeen même boy wax ci sénégal bo concentré wul trop bo jëlé ben tép nga commencé wax ci ben point bo nga commencé jëm yoonu koloban da ngay tok bu ya rek gis sa bop yoonu sangal kam té doko tay nga nek yoonu sangal kam tok bu mu ya rek gis sa bop yoonu saint louis tellement sénégal problème yi dafa beul té tout est parce que lié c'est ça le problème du sénégal le grand parce que fait poi metti mais lutax ma len di andil par rapport ak ñun par suñu histoire que gaay comprendre la motivation derrière li ñuy jema def la motivation lan la ok dafa mel li ngay sétane ben film bandi bi da ngay yakamti ñu ray bandi bi ñun affaire bobu lañuy fil da ngay yakamti jeune bi boy mag yaag ngeen sétane film indo xam ngeen baax limay wax ok mag ba ñom kolbiko mag ñew créel ki parce que da ngay sok quoi ci sa mind pour ben film la bo am ay endo la yu nek end yow ni falé wuñ la sax parce que dafa am yu nek ci yow nek ci ñun ñëpp lo xamni paré duñu bëgg injustice mais sénégal bari na injustice bari na badolay ñoo gëna sonu sénégal badolay mais badolay tamit bu leen di wax deug ñam ñoy ñëw di xéxal seen bourreau yi quoi badolay yoy ñi xam ñoy victime ñoy xéxal seen bourreau yi ñom nañu yewu nañu comparer suñu bop ak tuba bi xol len tuba bi ñu bari ñun ay immigrés pourquoi tuba bi amuñu problème ñu am pourquoi té ñom duñu julli pour la plupart duñu wor mais pourquoi ñun ñi julli di wor ñun ñu am problème ñom amuñu parce que ñom sen société mën di wax li am ñom sen société lepp jaar yoon le mënul parfait bien sûr mais gaay nek fi États-Unis xam ngeen bax limay wax justice bi bo kéyé na lay yobu tribunal même bu dé ki auto yak police bi yene anando dem tribunal ok yak police bi la arrêté la yene demando code lu meun ta am da ngeen dem ci yoon ñu atelene même bu nek yow immigré nga bien que racisme dina am parce que yalla mo né adam ak awa ak iblis descendez sur terre ennemis les uns des autres donc c'est normal amna ño xamni ils sont toujours nos ennemis amna ño xam yeen xamna dundu ngeen quoi tok leen bobu ya gis ben gaay bo xam mais da fay bañ sans raison quoi comprendre nga mais bugul gis ndjay mamadou neexuko du meun expliquer ça pourquoi moy yalla du wax moy dañ décret divin bi moy vous allez être ennemis les uns des autres toi bi il faut ñu créer lu xam nga ok donc nañu fexé ñuy waxanté deug nañu fexé ñu baña am lu ñuy ragal ay seigne modou kara benen nit la bo xamni bu défé lu dul yoon dañ ko koy tégal ay émission yi ay jakarlo ay naxé mbay la chaque jour ñu andil ju tembu bess xam nga di len détourner de l'essentiel pour at the end of the day business la bo xamne ay publicité mo koy dundal lan ngeen bëgg
Mais lan ngeen bëgg c'est normal ñu andi len ay l'incendiaire c'est normal parce que lool moy da publicité ñew boy télé bi lañu gëna sétane bir Sénégal TFM Sen TV mais ñom lan lañuy xol li nga xamné ñun ça marche day tax ñu bëss bouton bu nekké Paulis mo ñun ci affaire Paulis lañu gën lañu gëm mais ñom Paulis ak cousin Keita xom lan lañuy andil ñun nañu bëss bouton Sen télé ñu am publicité pour que ça marche xaliss bi mo leen taxa jox kan mo len di jox xalid ñun ñoo len jox xalis bi ba par ñun buñu sétane ba par nan no boy dekk bi quoi da ngay waru boy dekk bi no dekk bi yaxuna fils ah loolu lañuy def alors que ñun ñoo may ñi yaq dekk bi doole boycotter len cette émission yi ngeen xol boycotter len une semaine un mois ils vont changer de fusil d'épaule li len nakari ci télé yi série ak yoy mais nañ ko baye sétane parce que ils sont about money at the end of the day ñom ñep xalis rek mo len taxa jox ni xalé yi di jëlé gal pour ami pour outil pour dé ci all bi ñom non lañuy ké sen émission pour gëna am ñëpp xaaliss la rek mo da ñun ñu joggé Sénégal peut-être dem extérieur ñun ñëpp ñu dundé survival kessé la mais nak duñu nang ñuy jox ay passom gaay duñu manipuler di fexé ñun ñuy surfer ci luñuy nelawal mais pourquoi ñukay nangu waru ñu ko nangu ñun ñoo wara bañ gaay momu ñu Sénégal sen papa yi gënu ñu def suñu papa yi ci bir Sénégal sen mam yi gënu ñu def sen mam yi ci bir Sénégal ñi di ñew tok tay nañ ñu way ay fas ay jaru Idrissa Seck war amen come on man di def lu leen neex ci réew mi ay Macky Sall lu leen neex ci réew mi ñun ñu tok di sétane ay ñom Seigne Modou Kara def ay centre yo xamni japp privé quoi privé japp ay boy tek sen loi ñum ñoy bindu lu fay am mais personne ne protège personne ba paré buñu waxé ñu né ñun ay julit lañu mais xolal Sénégal tay fumu tollu tay yalla andul ak ñun gaay droit wi yalla jappul dañu waxanté dëgg ñongi ñaan li am Sénégal chaque jour muy gëna dem arrière droit yi jappul nañu changer droit nañu amna lu doxul quoi nañu changer lool comme ça bu ñaané mu japp chaque jour goor jigen yu dul jeex ay lesbienne yu dul jeex ay tubab ay endu yi nga xamné sakré amna ku may waxal julit rek lañu bañ gisé ni ñi persécuter julit chez eux ñam ñay ñew bir Sénégal di neexlé quoi jël suñu terre yi ah tabaxal ñu ay quelques keur jël suñu terre yi jël liñu bay yobbu ba paré mais come on waxu ñu kenn bu mu ñu baña ñew Sénégal bu mu ñew Sénégal mais amna ño xam man duma may doole ki nga xamni parce que yalla mo né julit ay mbokk lañu duma may doole ko xam da fay gëna puissant biram di gëna fess pour muy gëna persécuter ay julit fofu la problème bi nek donc Sénégal il faut que ñu équilibrer ñu nek ben autour de l'essentiel ku nek sa gëmal sa tarikh gëmal sa religion gëmal sa mais buñu taxaw sur l'espace public nañu xol intérêt Sénégal nañu xol la mo juste ñukoy def États-Unis 350 millions d'habitants plus mais comment ils arrivent à avec des textes ñu verrouiller sen système comment ils arrivent à s'en sortir même Donald Trump bi ñoy diké xol gaay dégager nañ ko ñun ñuy ñaar 15 millions nous n'arrivons même pas à ay ñom ay serigne ben serigne moy taxaw mais djel dekk bi en otage djel les sénégalais en otage sénégalais tok di sétane peut def ni ñoo yor sen tiabi aljana non kerek alakhira ku nek sa bop ngatal damay gis yeen say amna ku ne modou mbacke touré waaw nuyu na la sam waji mu ne yobul kenn ku fa dem ya yobu sa bop moy lima lay wax seigne modou mbacke touré sank man kay expliquer manila parents yi len di yobu li dal xalé yi ci seigne modou kara mais parents yi fekk nañu la bi seigne modou kara teudé ki ñom aline kassé hein parents yi fekk nañ ko mais donc ñom du nek problème ci ñom ñu jël sen dom pour ñom parce que ngëm bi ñu am ci seigne modou kara la xam nga sénégalais sen papa yi dañoo gëm ni affaire direct dañ ko gëm daño gëm affaire direct il faut ngeen comprendre lool gaay tamit di ci profiter nax sénégalais islam do affaire direct c'est pas parce que diw doomu seigne touba la que day nek seigne touba non diw doomu mam maodo malik la que day nek mam maodo c'est pas parce que diw doomu yalla mo ne lendeum dama ciy guenne l'air ma guenne ci lendeum yalla mu won ñu yoy histoire yonent yalla ibrahim ak papam yalla wu ne donc lendeum l'air day genn ci lendeum yonentia ibrahim lendeum la ibrahim nek leer nga gis yonentia yalla kan ki num sa encore no yonentia yalla no mom leer la hein yalla genn ci mom kanhan lan la won lendeum la yalla raconte ñu histoire kanhan hein nga gis rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci bopam abu jahl abu lahab lanam la hein abdallah papa rasulullah sallallahu alaihi wasallam fan la jëm est ce que aljana la jëm
Abdullah papa et Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam la wax après li borom xaw xam yi wax donc il faut ngeen comprendre que du affaire direct dem nay xoli sutul bakhara yalla mune yalla moy netali mune yonent yalla yankuba alayhi salam mune bi muy genn aduna dafa wo domi ne buma genné aduna kol ni top ñun nañ top sa mam sa religion mam ñom isaakh ñom ibrahim lool la ñom mune len yalla expliquer li am ba faré yalla mune nak voilà une génération bo xamni révolue dem nañ sen yoon mune a yeen li ngi li am a ñom li ñam manam dara collecté wu len mune yalla moy wax kenn dina la demander compte ci ñom li ñu def ku manam yalla d'expliquer ku nek ak sa bop la génération bu nek ak li ngay gérer mais sénégal dañ ñuy gëmlo né diw non ku bax mën na joggé ci seigne touba mën na joggé ci mais comme ku bon mën na fa joggé c'est pas yalla moy décider mën na nek tay da ngay gis ay sept yo xamni li ñuy def mar yow da ngay rusax wa yow mouride nga bo gisé da ngay tidiane tay da ngay rusax wa sax wa tidiane nga ay sept yu def yu doy wa tay génération yi di ñew mais bu fekké né khilafa yi dañuy donnonté de père en fils ben instant li dal bani israël dina len dal xamul tax guerre dina am té guerre bi commencé na gisa kérok affaire ndono señ sidi mokhtar affaire ndono bi ñom ñofi nek di saganté mais di wéranté affaire ay milliards dem ba ci média yi est ce ñom loolu la señ touba jangal ndax alalu aduna ñi wéranté ñu bokku dëg ndax alalu aduna ndax ndono bi señ sidi mokhtar bay légi nak séancal da 50 ans na lay dem motax islam du affaireu bu don lolu ali ibn abi talib wa ahlul bayt ñom ñoy donu rasulullah motax ki tamit ci lolu mais abubakar dañu xol xolal yalla ñaat yon rasulullah ñi demone badar ana ñi demone badar non inna rasulullah sallallahu alayhi ay khatib ibn abi baltaha radiyallahu anhu bi mu kiyé la la rasulullah sallallahu wax ubar attention umar khatib demna badar dañu dana tan yalla mune surtout anfal yen wa mune waru len def ay prisonniers am ngeen chance budul won dafa am ben promesse bu len defal yen ñoo ñep li ngeen def ay prisonniers rasulullah sallallahu alayhi wasallam yok sahaba yeb dañ len punir dama xol surtout anfal ok lan la yalla di expliquer lan la yalla di woné affaire bi dafa simple quoi à comprendre nit ku nek nañu xol doomu diw xol len ko ku bax la doomu seigne touba la surtout seigne touba est ce ku bax la bu baxé mo ngi lay wax yalla neena yarante bi neena mais nga and ak mom bu nekké nak ko xamni daf lay wax bopam la lay wax mais ñom ñep loolu lañu wax gis ngeen xassida seigne touba bi taw ñong koy jangal seigne sidi seigne muntaha ñoko koy jangal seigne touba ne bind na bayil len ki da bayil len man bamba garantie wuma kenn loolu la wax xassida bu leer nañu ñukoy jangal seigne muntaha mune seigne touba may wax de mune mom bamba limu xamone wax na len ko bind na bayil len et tout wax na yalla ak yoonte bi la wax mom may khadim rasulullah right legui nak niñu waxante right néna jox na len limu ki néna garantie wul kenn mais je comprends pas donc buñu waxé kenn djeblu wala dara mais man lima japp moy c'est par rapport à une réalité moy nit ki top yalla ak yéneenti bi mu jeex mais damay gis nit yi kérok dañ ma yonne ben image bi da ngay gis sax ben chrétien mo don tup bo xamna live ay goudo timis mo ngi jot chrétien bi dafa don tup quoi mais damay gis ndaysan bon mom dama ko fan nak mom wax deug yalla dama ko dafa ma neex quoi moy imam rafay mbake biñu toubalé waji da ngay gis day généwou sax quoi mo ngi généwou parce que waji dafa toubal ba paré ne ko nak légui bo bëggé djébul nek mourid jox sa bop ki aduna ak alakhirah nga jox sa bop da ngay joxé sa bop aduna ak jox xawma lan non la ko expliquer té formule bobu dafa don contredire seigne touba mais ma ngi gis imam rafay mo ngi généwou image mo ngi bañ mako yonné quoi ok ki mo mais matar dinu quelque chose bo gestu ci khasaayit s'il vous plaît ok man xam la mo da khasaayit yi dam len di wax khasaayit yi degu len bu bax lima len di wax nak ci khasaayit yi waxuma 100% lool la mais degu len bu bax seigne touba biñ ko jappé en exil Blaise Diagne mi nga xamni mo dougal franc-maçonnerie bir sénégal mo ngi fi wala nekk fi mo ngi fi won lan la fi nekké mo ngi bind lettre nan di ñaan touba bi pour ñu libérer seigne touba donc mo ngi dugg ci suñuy business religieuse ok gis ngeen li am ak
bi ñun bok julit lañu gëm li am ak bible bi ñun loolu lañu gëm ñun julit bo chrétien lañ lañu gëm jëm ma len attaquer parce que ku nekk sa ngëm ngëm je respecte sa ngëm ngëm yeen chrétien mais ñun loolu lañu gëm loolu lañu wax loolu lañu gëm OK moy bible bi Paul bi nga xamni musul fréquenter Jésus 40 ans après Jésus la ñew mom mo bind né Jésus lu bari mom moko waxal Jésus Jésus ki ko xam nga OK Jésus waxuko all right légui ñu jël changer ay affaire ci bible ñu changer ay mbir ci bible OK mais yalla surtout bakhara gis ngeen mëno déjà mëno nek julit té gëmo livre yépp muy ben benen bi moy iblis ñaata yoon la jël forme nit ñew taxaw di ñu dafa né nit la fekk iblis la gis ngeen bi ñi dem badar ay ñom suraha ben malik bi mu jëlé forme am ñew taxaw nan kala ñu dem parce que wa quraish dañ ñu replier ndax dañu amone un problème ak benen tribu ñu bañu attaquer len seen gidaw ñu bëgg retrouver iblis né non tay day am guerre bi day am kay ñu dem right jour bob forme humaine yalla mo ngoy wax surtout anfal mu né bi mu gisé ñom jibril di wacc mu daw ki fofu amna ko ko jégé won tiké mais buma bimu ko buma déjà ñu xamné ki du nit OK donc iblis mëna jël forme nit comprends nga comme ni jibril dan jëlé forme dihya al-kalbi ben sahaba ansar bu nekkon medine butu dihya al-kalbi radhiyallahu anhu jibril formam la dan koku dafa rafeton top anyway bir medine ansar lawon legi lima bëgg wax moy khasaid bo gis mu nara indi fanatisme parce que dama japp seigne touba borom xam xam la won tamit quoi dafa jang équilibré jang quoi mais pour man amna khassayit yo xamni yi ñom gann messere di wax yoyu nonu sen di len exagérer lo yoyu nonu mais dañ ko glisser ci bir écriture seigne touba yi affaireu gaynde gi mom ak gaynde bi man wax na ak ay kilifa mouride yu mag neñ ma lolu ça n'existe pas mais dañ ko ci glisser parce que lolu iblis gaay yag nañ ko ci def seigne touba du wax di contredire bopam dañ wax mënul wax fi li fa mu wax lé c'est pas possible toko kuko def nak bible par exemple ñun ñu gëm lool nga def ko bible nga defal bindu seigne touba dal leen jaax dila ko jaaxal dem leen xoli sutul hajj verset 55 sutul hajj dem leen xoli ko ngi pour ngeen comprendre xam nga fi bindu seigne touba lañu wax yalla mu ne ubbi leen alquran bi ngeen xol verset 55 sutul hajj yalla mu ne buy wacce mu ne rasulullah sallallahu alaihi wasallam amul benn yonent bu ñew ñuy wacce ci mom révélation fekk iblis intercepté wul révélation bi deglo yonent bobu leneen manam iblis changer révélation xol wahyi la wahyi iblis amna ci pouvoir wahyi digënté dé bi iblis bi jibril di dé yonent bi dé bobu ci digënté bi iblis mën na intercepté affaire bi yalla moy wax deglo yonent bobu leneen yalla moy nak après da fay djel ay ayam mu defrat ko mu def ko test pour ñeneen whatever pour test pour ñoo ñeneen amen ñi gëmul OK iblis bu mëne def lolu khassay seigne touba noko jaaxal no dañu waxanti deug motax may wax chaque fois ubbi wat len téré yi ngeen xolaat ubbi alquran ubbi hadith yi ubbi téré borom ki ngeen ubbi ñu xol OK li day am contradiction oh nañ ko éliminer bi non wa bi nice pour man non lañ mëna ségué mbir yi man khassay di am du jeex nak c'est sûr que ci bir ay waxu yalla wax yu nice ñoo ci nek wax yo xamni ma sha Allah quoi dafa gor gor lu wax deug yalla comme nimo ko yag waxe Touba mais ta imprimerie amul loxo lay bindé premier page dernière page loxo ñom génération bobu lool moy seen mérite tamit parce que il y avait pas d'imprimerie lol ay effort il faut ñu dem dox luñu bëgg def ay fas luñu jël ak ay ki lol choral won malgré lolu déwo nañu fexé ba ñuy nan la ilaha illallah muhammad rasulullah ambir senegal donc ñom lol moy seen mérite il faut ñu respecté lañ ci lol tamit ben génération OK all right arrêtez de fond ba sa ko colbi nak mo da mo koy bëss sank ba légui da fay xaw OK donc mérite bi yépp lol la dafa am mérite amna ñu mérite def nañ ñom liñu mën gorgorul nañ wax deug yalla def luñu mën ñu dem seen yoon ñom bayña ñom seigne touba ñep gorgorul nañu ben instant parce que moment bobu ku len contre tamit moment bobu comme par exemple bo gëmé par exemple salafisme nga gëm ko par exemple nga gëm ni par exemple bon waxuma comme parce que salaf ahlus sunna wal jamaa ci ibnu abbas la lolu yag la du légui lañ ko créer ibnu abbas radhiyallahu anhu mo ni expression bi
que mais aussi mais boule nek di attaquer ñeneen ñu yenn attaque waxuma attaque mais acharnement bi chaque fois way ki no da ngay dafa am ño xam dañ ñew di attaquer ñom Seigne Touba tamit de attaquer attaque yu doy war mais ñom pa ben instant il faut que nga def sa bop ci sen ñom lan lañ fi fekkon aussi bonne génération lañ fi fekk lan lañ fi fekk moment yoy Touba ba nga taxaw fitna yi nek gauche droite ñuy japp di tejaaté di rayaté Touba dañu ray di tej mais lu mu dédé ñom def nañ effort bu ndaw même bu dé effort bu ndaw def nañ xam nga comme Seigne Saliou par exemple lu mu dédé respecté won na ahlus sunna fi ki daf leen daan défendre bi Touba bu leen kenn laal OK donc lepp ci jamm ak salam la meuna amé nit ñi waxtaan ñu xol fa la deug bi nek mais pas ay ku nek di xiro nga di attaquer sa morom di jema descendre sa morom lolu dem donc pour revenir ci xassaay di man lolu la gëm amna yo xamni dama ni mais Seigne Touba mënul wax li bama déggé ñom gann messer yi ñu wax Seigne Touba mënu ko wax gaay mënul nek ñom dañ ci am xaaliss sama gaay business la Seigne Touba ñu bari fonds de commerce lañ ko def olé ñu jëma ñafé comme mom ni mu sonné ñu jëma son non non da ngay tok afalé wu ci bénn fauteuil am sa kër yu rafet am ki wa Seigne Bagnou amna bénn gaay sa bu tok ba nan tok muy dox xawma teud muy dox xawma tok muy dox mais comme mom Seigne Touba dafa tok muy dox am ma bénn nitu yalla ci aduna bi ño xamni fal nañu yalla ñu mësa tok dunya bi dunya wu galère la mais ñi ñi dañu dem bay baxo luxe loolu lañuy baxo luxe mais ya un problème donk man lolou la gëm ci xassaayit yi amna ci yu bari yo xamni ma sha Allah mais amna ci yo xamni hein par exemple lan mo la xassaayit bobu ñu don liral Seigne Moustapha kéro mo ngi ci net bi gis ngeen ko la xalaay bobu kenn mo ci wax xol xassaayit bobu xol fofu ngay xamé li am xassida bobu kenn du ci wax da ngay même surf nga di what kon xassida bi amna Seigne Touba ne bind na bayil len garantie wu ma kenn nit joge fa taxaw ne la man mala yor aduna ak alakhirah mala garantie aduna ak alakhirah Seigne Touba ne garantie wuma ken mais il y a un problème quand même il y a un problème motax may lima wax man lol la gem meuna am djoum nak meuna am djoum mais lol la gem quoi que ñom mak ñom ki ñom Blaise Diagne dafa am affaire yu glisser ci bir parce que defon nañ ko iblis yag nako def man lol la gem bu nekké dama djoum tamit na ma nit démontrer ni dama djoum OK xam nga légi benen bi moy comme ki néna mbirum Seigne Touba ko nga xamul dang ci manu Seigne Touba ñewul pour ki lu won pour que nit ñi bu nekk ñi dañu mandu ci mbir da fay def lo xamni nit ñi bekk moment ve sam waji modou mbake gis na ñun han ñun ñep xam lu ñu wara def han Abdoulaye Diall mo ngi laal ban xassida la image la ben vidéo la après bu xamna nako posté nga gis dafa am ñu doon liral Seigne Moustapha lañ doon jangal lañ doon liral khassida ben khassida dañ ko ko doon liral quoi mais khassida bi loolu la Seigne Touba wax mu ne man Ahmadou baye bindina bayil len mo en tout cas limu xamone yepp pour orienter len ci yalla ci do yoy nonu ñoo mu ne bayil na len ko def na effort yepp yu mu ki mu bayil len mu ne mom garantie wul kenn ku ci nek ya gérer sa bop et c'était clair xam nga légui nak parfois comme Modou Mbacké tour nim koy waxé man je suis contre l'acharnement contre yo mourid je suis contre l'acharnement mais xam la moy ki mais mourid ñop doolé sénégal ben instant mouridi buñu sax déjà ñop yeko ñu upp xaliss ñom ñoy yëngal yeen affaire yi ñom ñoy upp solidarité lan ngeen bëgg c'est normal moy Modou Mbacké tour yalla may na len yu ñop sé daf len may quand même am lu len yalla may you love say c'est normal tay di yow tay bu la kenn saga won mais amna kenn du ko yeg meunam mais ku taxaw fi day saga Youssou Ndour wala Macky Sall mais ñeppay wax parce ñoy ay star lañu quand même mouridi mais yene fi tabax masalikul jinan rapidement buñ waxe milliard mais yene rapidement ngeen ko se genn milliard bi xolal tay Touba lampi yene rek yene ko fi def bir Sénégal dañu wax deug tamit lam mo dañ yene ku bëgg fallu Sénégal il faut mu dem ci yene rami ku bëgg fallu il faut nga neexal mouridi wala do fallu mais pourquoi apex lol nak motax tamit bu amé mais regardé pour da fay rivé wu ci mouride et c'est normal quoi OK donc du question acharnement mais tamit yeen la gaay di gëna may nop comme ñom gann messer yi ñi wax yu graw yoy ñi wax mais c'est normal que nit ñi may le nop parce tamit yu upp yi ngay dégg la aussi da ngay dégg yu upp yo xam doko dégg fenen loolu ci mouride ni ñu wax ndaraay
da ngay dem ba ñaa ay Seigne Touba yaaju billahi a'udhu billahi sax li ma ci ja di jël Seigne Touba diko tekkalek ay nan ki Seigne Touba sax du morom yalla kan mo koy wax bir Sénégal kan mo à part mouride kan mo koy wax wax yu upp yi ci yalla kan mo koy wax bir Sénégal ñan ñoy ñew tay ñan ñoy ñew tay ñu gis ben mur ñoy Seigne Touba da feul feul ci ben mur ndekene ben mur bu ñu kiyon lo wala ñan ñoy ñew tay ñew ci ben mur ñu ben photo Seigne Touba quoi ben ki ñew di ñaan quoi di ñaan di wone ay fantisme xol tay histoire Seigne Modou Kara bi Seigne Modou Kara la la layen la wala ñassen la wala tidiane wala mais mouride la mais c'est normal donc du acharnement c'est juste que da ngay attirer attention nit ci yeen duma wax sax ci yeen parce que ñun ñep ñoyam ñun ñep ay julit lañu man lool la gëm point final motax may man bu may wax pourquoi je me donne la liberté de wax ci ñep parce que ba voilà kenn ëppalé wu ma ci fenn quoi kenn duma ëppalé wu ma man faruma fenn man nekkuma pour créer ay mouride wala créer non bu ñu gisé loolu yoon dañ ciy wax comme man buma défé loolu yoon man même bu ko nit gëmul damay punir sama bop ci loolu ba défé erreur et c'est normal ok donc du question damay acharné wu non dañu bëgg fexé rek lepp ja par exemple comme li ma lay wax imam rafaï ba may déglu ay khutba ma mais koku kenn mënul dal ci kawam sama waji hein kenn mënul dal ci kawam mais sama goro man sama goro sama goro mais dama ko respecté seigne fall doomu seigne fallu la du deug bon je veux dire quelque part xam nga pas directement mais bon dama koy respecté parce que may wone ko ba mënu ñëw di wax wax ñaaw wala ki yo xamni man acharnement la après mom bu yëk mais damay rouss quand même lol daf may rouss lo donc mais quand même yalla daf fi nek après mindeef nek fi nañu wax deug te yalla tax motax chaque fois nañu fexé ñuy wax deug c'est tout mais man nek ko pour attaquer ben mouride buguma sax déjà ko attaque mais deug bi rek lañuy wax dafa am ño xamni li ñuy wax tay xamna ñu bari nak ñi bañ ay xalé lañu da ngeen di ay xalé nak ñu ci gëna bari mais ñun nga xamni ño leen mak dafa am wax ñi deug légui yo xamni daaw ko deug bir Sénégal wallahi amna wax ñi wax légui ci Seigne Touba diko wax ci Baye Lay mam li mamou lay diko wax ci mam mawdo diko wax ci baye ñass wax yo xamni ñun daaw ñu ko deg Sénégal wax yoy amul won Sénégal mag ñi xam nañ bu baax limay wax ñen ñi fekke bok mais dafa am yu bes yu bari yo xam gaay dañ ko andilé wax yo xamni moso ko deg mais nak souvent ñi ki ay xalé lañu ñi nga xamni tay ñoy défendre di mer ay xalé lañu quoi ko ci wax day am ay 20 ans lay am ay 30 ans ay xalé lañu quoi fekke wuñu lu bari donc c'est normal ñom ci système bobu lañu maggé donc on les comprend mais lima ci gëm dal moy anyway luñu critiquer mourid wala wax ñun ñëpp bokk la ilaha illallah muhammad rasulullah lool dal tamit l'essentiel ñun ñoo bokk la ilaha illallah muhammad rasulullah nit ki tamit loko bañ wala lo baña andak mom tank mo ngi nan la ilaha illallah muhammad rasulullah mu gëm ko mais amo droit ñew di ko juger ci yenn yi donc dañuy wax juste par rapport à la société li fay daw yenn gaay li ñuy def ak yoy di yak liggéeyu Seigne Touba parce que ñoñ ñay vrai nonu Seigne Touba ya wala El Hadj Malick wala ñoñ ñay vrai noni moy ki ñew nit ki wax li mu genn aduna nga ñew wax ay yenen wax pour yow pour te remplir les poches parce que lool daf lay may tour daf lay may succès xam nga tay ji li am ni ak Seigne Modou Kara tay mais képp ko xamni tay par exemple mouride neexul par exemple hein mais da ngay am mayna len liñ wax kon kan moy non bi képp ko xamni tay ji da nga am problème ak mouride tay Seigne Modou Kara mayna len luñu wax tay donc kan moy non yi nañ analyser lolu mais tay yow bo nekké mouride par exemple wala lo meunta nek nga gis ben mouride def lu nice mais da ngay fier quand même wa jajeuf ki sama mbokk la ki fara julit la da ngay content du deug mais lolou lañu wara encourager nak té encore une fois Sénégal dafa neexul waxal nekkuñu fi pour gis nga yow Modou Mbacké gis nga hein man nimay wax ak yow comme yow ni ngay amé problème non lay amé problème ak yenn akhlu sunna yi tamit comprends pour dire que nekkul ma deug sama deug bok man na ma djumé sama deug la fi nekkal gis nga ni ñëwé yenn gaay nan way matar dafa bañ tariikh xawma la yenn gaay akhlu sunna non lañu waxé matar gaay di jaar fu bon di ma wax lu neex du deug parce que problème bi en fin de compte problème sénégalais la fu ci nek tamit amna fa ay way yu équilibré fu ci nek amna fa ño xamé dama leen respecté xamni ñi ay julit yu baax la jël sama alal jox leen ñu melni ñom Diouf ma Mor Mbacké waaw ñoñu dafa leen respecté yeen say da ngay wax sax boko xalaté nga xaw rustuli xam nga donc motax lool mo andi tamit Modou Mbacké nga bind ben affaire
ma tontole directement fi di wax ak yow directement fi par respect pour toi parce que lool nga ma won respect biñ ma won ci lool la lay tontu comprendre nga lool kessé la mënuñu d'accord nak ci yenn affaire lool mom dama lay wax deug yenn yi mom buñ ci mësa d'accord xam nga buñ ci mësa d'accord donc accord donc pour terminer am ñëwaat ci subject bi donc émission jakarlo you know dañ ko wara mais ñëpp ngeen di créer affaire Seigne Modou Karabi bon à part malade bien sûr fou malade il a bien parlé machallah xam nga on est vraiment ki ci lim wax parce que mo xamna yone bi quoi nuy na lay gaay timis jotne jaayef nuy na lay ñëpp.